أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين. mbokki jullit yi seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si tabarakallahu ak yéen ci seen chaîne YouTube kalimatul xaq tabarakallahu ñu ànd ci ak seen mbokk seen xarit tabarakallahu Babacar Ka ci wàllu technique bi tabarakallahu ak seen mbokk seen xarit Daouda Ngom seen mbokk seen xarit nag Cheikh Ahmed Tidiane Ndao war leen a indil tey ci mbaaxu yàlla ci suuratul fajri la ko dale ci fa amma al insaanu ida mabtaleehu rabbuhu fa akramahu wa naama ba wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa tabarakallahu بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما الإنسان إذا ما ابتليه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمني وأما إذا ما ابتليه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانني كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا borom bi subhanahu wa taala mu ngi xamal ne doomu aadama bi mu juddoo rek la ko borom bi teral ndax jëmmi taraanga mooy yàlla def la nga di doomu aadama wala xad karram naa bani aadam waa wërsëg wi la yàlla jox nag ndax loolu mooy taraanga bi nga jàpp ne moom la la yàlla terale boroom xam-xam yi def ne déedéet taraanga gi mooy bind gim la bind def la nga di doomu aadama ñaareelu taraanga gi mooy boole gi mu la boole ci xeetu Seydina Muhammad nga di jullit te gëm ko tabarakallahu ñaari taraanga yooyu boo ko amee am nga taraanga jëgën yàlla di ko sédde ab jaamam amma alal ji nga xamante ni nag mu ngi ci sa loxo soo jàppee ne taraanga la juum nga ndax mën naa nekk nattu kon alal du taraanga ndax bu doon taraanga la yàlla jox ko yonent yi te yonent yi ñu néew ci am taraanga te daanaka sax taraanga ja maanaam judduwuñu ca daf leen dab ku ci mel ni yonent yàlla daawud alayhi salaam ci diggante taaluuta ak jaaluuta ci la ko yàlla dimbalee mu jóge ci famille bu ndaw yàlla may ko mu nekk buur nguur googu doomam suleymaan donn ko ca moom ba tax tabaarakallahu mu bokkoon ci buur yi yilif àdduna ba yilifaale sax jinne yi boo fa jógee itam daanaka ayuba ngay wax ne amoon na fi alal nattu duggaat na ci alalam yàlla di ko seetlu jël alal ja teg ko feebar ba ñépp daw ko kon alal du taraanga mën na nekk nattu suñ boroom nag subhanahu wa taala nee na su ma la ko joxee yow jullit bi boo ca defee la ca war mu yokk dolleeku barkeel waaye boo ca deful la ca war nag man duma yàq sa alal waaye ñàkk a def la ca war looloo yàq sa alal ndax yàlla nee na ruus naa def barke ci barab ba pare di ko fa dindi kon barke boo gis ci barab mu dañ fa dañ ko faa dindi waaye yàlla dindiwu ko inna allaha la yugayiru ma bi qawmin xata yugayiru ma bi anfusihim suñ borom di ñu xamal ci saar wi ne jirim ak miskin yéen ñi ma may alal saa bu ngeen leen sàgganee xañ leen ndimbal
seen alal jooju ayib dana ca dugg mu yàqu. kon koo dégg ñu ne alalam am nay problème te mu di jullit jàppal ne dafa sàggane ñaar, dafa sàggane dimbali jirim ak miskin. loolu la borom bi subhanahu wa taala di nettali ci saar bi ne wa amma al insaanu ndaal doomu adama ida mabtaleehu rabbuhu bu fekkee boroomam nattu na ko fa akramahu ba mu terale ko, dégg nga bind ko mu di doomu aadama wa naamahu mu xéewale ko wërsëg jox ko ko, moom dafa yaqulu dana wax ne rabbi sama borom day akramani teral na ma. waaw di ko tiitaroo nag foo dema diw de yàlla ko teral, waaw diw daal borom taraanga la, ñun tax dañ koy faral di wax. waaye nee na bu fekkente ne nag taraanga jooju jaaralewu ko fa mu ko war a jaarale, te moo di dimbali ci ay mbokkam, dimbali ci jirim yi, dimbali ci miskin ya nekk ca famille ba mu ne, ndax ku ne famille ba nga nekk boo dee borom alal am na ca gone gu ñàkk baayam te laaj nañu dimbali ko. yaa ngi koy romb bis bu ne faalewuloo ko. saa bu sa alal amee crise jàppal ne romb googu ngay romb jirim boobu bokk ak yow, di jullit ba pare di bokk ak yow, loola maanaam crise boo gis ci alal mën nga tudd leneen, waaye boo delloo ci alquran ñàkk dimbali jirim dana waral gaaf ci alal. ba ca topp mooy miskin bi nekk ak yow, muy mbokk wala muy dëkkandoo, nga koy romb mën koo dimbali te dimbaliwuloo ko, loolu itam bokk na ci liy yàq alal, indi gaaf ci alal. yàlla ne wa amma ida mabtaleew ndaal moom doomu aadama bu fekkee dégg nga nattu na ko, fa qaddara mu daal di wàññi alayhi ci moom rizqahu wërsëgam, fa yaqulu dafay wax ne rabbi sama borom daal ahaana ni daf ma fàtte, wala sama borom daf ma doyadal, wala man daal xawma lu ma def yàlla. léeg-léeg nit di ko wax xawma lu ma def yàlla, defoo yàlla dara. xam nga koo def? jirim bële moom nga tooñ ak miskin bële, ndax soo leen bàyyi woon xel ci sa alal du yàqu. moo tax kii génnee azaka tooñul jirim tooñul miskin, waaye ku dul génnee azaka yaa ngi tooñ jirim yi di tooñ miskin yi. kuy saraxe tooñuloo jirim tooñuloo miskin, waaye ku dul saraxe ci sa alal yaa ngi tooñ jirim yaa ngi tooñ miskin. kon nag borom alal yi nañuy génnee azaka, ndax loolu mooy àq bi yàlla di laaj ci seen alal. nañuy saraxe ngir mën a jot yërmande yàlla ak mbaaxam, ndax yàlla boo dee saraxe mu bëgg la. kan ngeen di sarax nag? sarax leen jirim ak miskin. yàlla ne kooku yàqule ci alalam ba tax mu may tuumaal naan yàlla doyadal na ma, yàllaa ngi setal boppam ne kalla déedéet, waaye jàjjul yow mi wax loolu. bal li fi nekk kay yéen borom alal yi, li yàq seen alal du dara lu dul laa tukrimuuna al yatiima, du ngeen teral jirim, loolu tax seen alal yàqu. wala taxudduuna ala taamil miskin, te du ngeen ñaax kenn muy leel ab miskin di jël ci alalam di ko jox. ku ngeen gis muy jël alalam dégg nga di ko def ci biiri mbokkam, mbokk yi da nga ciy sonn rek waaye duñ la gërëm. looy wut ngërëmu mbokk, wutal ngërëmu yàlla. li ngay def ci jirim bii bokk ak yow di sa mbokk bu ca wut ngërëmam, ndax Seydina Ali sarax na prisonnier bu génn ci kaso, jox na ko la mu waroon a ndogo, dem tëdd fanaanee xiif moom ak njabootam. fekk na miskin mu jël jox ko ndogoom, dem fanaanee xiif moom ak njabootam. fekk na jirim mu jox ko ndogoom te dafa woor ba dog jot. jirim ba taxaw ne laara bi naan, mu ne jox leen ko moo ci gën a yey, moom mi ko soxla ba di ko wuti moo ci gën a yey. ca ëllëg sa waaj a génne ca kaso ba ñëw taxaw, amul fu mu jëm amul fu mu lekkee, ne laara bi naan ñu war a teg ndogu, war a ndogu, mu ne sayyidatuna Fatima, mu ne ko labbayka, mu ne ko jox ko ndax moo ci gën a yey. mu jox ko dellu moom ak Seydina Xuseyn ak Xasan. noonu la ñu wooree woon, mais noonu la ñu lekkee ndox naan lekk tàndarma naan ndox tëdd. gannaaw ëllëg sa ab miskin ñëw mu jël loola jox ko. kon kii sàmm na àqu tabarakallahu jirim bi nga xam ne ak miskin bi nga xam ne ko sàmm sa seen àq tabarakallahu sa alal du yàqu. yàlla ne kalla jàjjul
kallaa jàjju leen bal li fi nekk laa tukrimuuna al yatiima da ngeen dul teral jirim looloo tax seeni alal di am problème wala taxudduuna ala taamil miskin te du ngeen ñaaxaate tabarakallahu ci joxe ñam surtout di ko jox ab miskin wa taakuluuna turaatha aklan lamma te itam da ngeen di faral di lekk ndono lekk gu gaaw maanaam léegi ndono amatul miraas amatul séddale am ak giiroo séddale ak giiroo bu waa ji génnee àdduna alal ji duñ ko doxale nañ ko war a doxale na yàlla séddalee déedéet dañuy ñëw doxale ko ñoom nañ ko bëgg a doxale ak na mu leen arrangé yàlla ne fekk ñett yee ngi am nag alal yi di am problème ku jël ci alalu ndono lu lewul def ko ci sa alal mu yàqu ku seetaan jirim ak miskin ci sa alal tabarakallahu sa alal yàqu yàlla nee na kon nag maa ngi leen di joxoñ crise bi yàq seen alal ñett yi rek la fexe leen ba bu leen ci dugal alal ju ca bokkul rawatina alalu ndono te alalu ndono la ca ëpp alalu jirim la waaw alalu ndono la ca ëpp alalu jirim la alalu jirim yi la ñu jël nañ seenu pàkk jël nañ seeni kër tabarakallahu vidé nañu seeni compte bancaire te yëguñu ko amaana ay xale lañu yeggaguñu ci ak ñor tabarakallahu ña leen féete woon kaw bokk ci mbokk gi jaar ci seen kaw yàlla ne kon kalla bal laa tukrimuuna al yatim wala taxudduuna ala taami al miskin wa taakuluuna turaasa aklan lamma yàlla ne lu tax mu ne ndax wa tuhibbuuna al maala xubban jamma ndax da ngeen a bëgg alal bëgg mbëggeel gu ngeen amul sago waaw bëgg alal mbëggeel goo xam ne amu leen ca sago looloo waral tabarakallahu du ngeen dimbali miskin ndax foo ngeen ne lu ngeen ko jox ci seen alal jeex du ngeen dimbali jirim ba pare itam ñàkk doylu tax na ngeen yori milliard ci seeni compte wala ay million fekk fukki junni jirim bële wala 1 million ba ngeen jël ko dugal ko ci seen biir alal ñàkk doylu wa tuhibbuna al mala hubban jamma yàlla ne xanaa da ngeen a xamul ne bisa ngi ñëw daa ngeen dekki te su ngeen dekkee alal jooju ngeen jëloon miskin yooyu ngeen seetaanoon ak jirim yi daañu leen atte suñu leen attee nag tabarakallahu dugal leen ca safara waaw bu ñu leen attee rek dugal leen ca safara yàlla ne kon nag kalla iza dukkati l ardu dakkan dakka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa ñaari kallaa la kallaa bu njëkk ba yàlla seetal boppam ne li yàqu ci alal ji du moom ndax waa ji def ne ahaanani waaw wa amma iza mabtaleehu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahaanani yàlla ne kallaa déedéet borom bi subhanahu wa taala seetal na boppam ba ñu ko tuumaalee wax ne moo yàq alal yi mu ne déedéet kallaa bal laa tukrimuuna alyatim wala taxudduuna ala taami almiskin waaw wa taakuluuna turasa aklan lamma wa tuhibuuna almaala xubban jamma waaw ñeenti ayiba ngi ci yéen mooy du ngeen teral jirim waaw xam nga jirim dañ koy teral balaaxa alquran dafa yéeme jirim dañ koy teral xam nga lu tax parce que jirim sax mën naa bañ a soxla sa alal ndax mën na laa ëppale waaw tabarakallahu jirim mën na donn ci baayam alal joo amul aha su boobaa soxlawul sa ndimbal mais xam nga lu mu bëgg nga teral ko teral bi mooy lan dafa bëgg bàyyi ni ko ñépp amee te amatu ko amaana am na alal donn na ci bàyyam kër donn na ci bàyyam ay oto tabarakallahu mais gis na moromam yépp naan bàyyi te moom mënta wax bàyyi kon nag képp koo xam ne moromu baayam nga lanu bëgg ci moom mooy foo dajeek moom rek jëlal sa loxo teg ci kaw bopp bi raayi ko fóon ko taf ko jàppe ko ni doom ji nga jur muy yëg ne ndeke société bi beddi wuñu ko waaw loolu mooy taraange gi waaw bu fekkee dafa ñàkk nag nga boole di ko jox ba pare di ko defal noonu ñaari jirim a am jirim bi nga xam ne bàyyam daf koo bàyyee alal nga xam ne ñàkkul kooku affection rek la soxla ku ko yërëm ku koy assister tabaarakallaahu mu ngoog su ko defee ñu bañ ko bàyyi noonu rek jirim bi nga xamante ni moom bàyyam da koo bàyyeewul ko dara
ak ñàkk la ko bàyyam bàyyee kooku dafa soxla ñaar dafa soxla ku ko assister tabaarakallah socialement di ko jàppale dafa soxla itam affection borom bi nag subhanahu wa taala nee na jirim bi bu fekkee defal nga ko loolu tabaarakallahu teral nga ko miskin li mu soxla mooy ku ko jox mu lekk yàlla ne wala taxudduna ala taamil miskin gis nga fële taraanga la fa tudd fii mu tudde fii mu tudde fi joxe ñam waaw kon ayib bu njëkk bi mooy ñàkk faale jirim ayib bu ñaareel bi mooy ñàkk joxe ñam ayib bu ñetteel bi mooy tooñ nit ki ci alalam waaw fekk aqu jàmbur nga dugal ca fekk aqu jàmbur nga jël ko dugal ko ci sa biir alal yàlla nee na ñiy def loolu safara la ñuy lekk ci seen biir kon nag yéen miraaskat yi yéen yi ñuy miraas loo maandu leen su ngeen xamul miraas ngeen ba su ngeen ko xamee itam ngeen def ko ni ko yàlla diglee te ragal yàlla tabaarakallah waaye ñu ger la rek nga ñëw miraase nu mu la neexe tabaarakallahu ba tax na kon li yonent bi wax sax nee na miraas moom la ñuy njëkk a ñàkk waaw mooy xam-xam bi njëkk a disparaître waaw lu tax ndax nit ñi dootuñu ko soxlaati kuy séddale la ñuy soxla mais soxla wuñu kuy miraas tabaarakallah moo tax daañu dem ba aajeetul jàng la ñuy wax waaw nan seet nag nu mu ñu arrangé ñu doxalee ko noonu tabaarakallah ci question réponse yi am na ku ma wax ne ma waaw sëñ bi waa ji dafa génn àdduna bàyyi ñaari doomi njaaloo waaw léegi nag mbokk yaa ngi bëgg a lekk alal ji bàyyi ñaari doom yooyu ñaari doom yooyu juru leen jur na leen biologiquement waaye charan ci wàllu sharia juru leen sharia nee na du leen donn duñ ko donn waaw du tee nag mazahib yi yaatu na am na ñoo xam ne dem neen ba ne boo reconnaître xale yi daañu donn waaye loolu du mazhabu Malik waaw kenn ko wax ci ñeenti ngir yi ñi ci des ñëpp dañoo bañ tabarakallahu kon mu ngi noonu wala taxudduna ala taamil miskin wa taakuluna turasa aklan lamma waaw ñeme xaq waaw ñeme xaq ak a bon tabarakallahu mu jug jamono da nga gis ko tabax immeuble bu ñu génnewoon li mu ci moom mënul tabax benn néeg li ci des yëpp ay àq la waaw li ci des yëpp ay àq la trian rek waaw léeg-léeg ñu ne nit diw kër-këri na ba tabax kër ma ne triande na ba tabax kër waaw kër-këri ci jamono ji ba tabax kër aka jafe moom la sëñ Fallou waxoon waaja ba mu ne ko dama bëgg kër mu ne ko bindal kaaf mu bind kaaf mu ne ko bindal raa mu bind raa mu ne ko bindaatal kaaf mu bind kaaf mu ne ko bindaatal raa mu bind raa mu ne ko maasal bële fataa ci kaw mu maas mu ne ko maasal bi sukkoon mu maas ko nekk mu ne ko maasal ba ca des noonu maanaam maas ko ci suuf kasra mu maas ko ci kasra mu ne bii itam maas ko raagi kasra mu maas raagi kasra mu ne ko waxal mu ne ko kër-këri mu ne ko kër mu ne ko waaw mu ne ko kër-këri waaw tabaarakallaahu waaw noonu la ko waxee kër-kër-këri tabaarakallaahu kon kër-këri boobu day ànd nga def ko ci ngor ni la ko lislaam santaane te nga bañ caa dugal benn xaq yàlla nag nee na li waral lii lépp mooy wa tuhibbuna al maala xubban jamma waaye nag na ngeen bàyyi xel ne kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka bis bu ne ngeen romb ay sëg yoo xam ne seeni nawle ca tëdd ngeen daan dund ak ñoom ci kaw suuf te yéen a leen fa suul ndax amul benn néew bu suul boppam néew bàmmeel boo gis rek ay mbokkam a ko suul te ñi leen gën a jege leen suul yàlla ne bis dana ñëw nag loola ñu suuloon nee na man maay xëy sulli leen te kenn du leen sulli ndax ña leen di suul ña leen suuloon dañ leen di suul buñ suulantee ba jeex kay mujjee dee tabaarakallaahu kooku ka koy suul du doomu aadama aha ka koy suul mooy kan yàlla mi nga xamante nii nag tabaarakallaahu moo leen bind moo leen di dekkal kon nag kallaa jajju leen isa dukkati bu fekkee mokkaleef na al ardu suuf dakkan mokk gu mokk rumbux ba suuf mokk waaw nga xamante ni suuf amatul lu dëgër montagne boo jub boo ko lambee day nooy ni sunguf xeer amatul ci kaw suuf xeer dootul amati xeer woo daan lamb muy dëgër boo ko lambee day nekk suuf
su ko defee nag yàlla jël àdduna bi yépp nag def ko mu nekk benn aéroport boo xamante ni léppay rasé ngir avion yi mën caa wàcc waaw iza dukkatil ardu dakkan dakka su boobaa nag ci la nit ñi di dekki jóge ci bàmmeel yi fet borom bi wax na ko ci suratul infitar waaw suratul infitar wax na ko ci mooy iza samaa'u shaqqat xam nga alxuraan dafa neex a tabarakallahu dafa neex a waxtaane waaw borom bi ne iza samaa'u shaqqat ey bu asamaan si demee ba xar nekk ay bunt malaaka yi di wàcc di cëppeelu waaw yéen a ngi teen rek gis asamaan tëjee waaye bis daa ngeen teen gis mu tijjeeku iza samaa'u shaqqat wa azinat li rabbiha wa xoqat mu ne waaw yey na asamaan déglu ndigalu boroomam ndax yàllaa ko ne ubbil say bunt samay ndaw wàcc ndax dafa am lu ma leen di sant ci kaw suuf waaw mu ne wa idal ardu muddat buñ demee ba suuf nag amatul lu yëkkatiku lépp a rasé wa alqat ma fiha wa taxallat nee na mu sippi ëmbam ba nag moom suuf tabarakallahu mel ni jigéen ju wasin dal di féex xamuloo ne suuf li mu ëmb moo ko gën a diisal li mu taawu ëmb bee ko xam nga ëmb dafa metti waaye taawu mettiwul ndax saa boo sonnee teg waaye ëmb moom foo koy teg ànd ak moom tëdd ànd ak moom jóg ànd ak moom dugg ci douche bi waaw kon nag bàmmeel yi boo gisee bàmmeel ñu koy jal ba bàmmeel bi mel ni jigéenu jigéenu maanaam jigéen ju ëmb biiru jigéen ju ëmb noonu la bàmmeel mel loolu itam mooy sunna ci bàmmeel xam nga lu tax dañ lay wan ne le suuf a ëmb kañ la suuf di sippi ëmbam bu àdduna tukkee wa alqat ma fiha wa taxallat yàlla nee na wa azinat li rabbiha wa xoqat ndax yeyul ci suuf mu déglu ndigalu boroomam ndax yàllaa ko ni sippil sa ëmb bàmmeel yi fet nit ñi génn xamuloo ne yàlla bu ne jigéen ji li mu ëmb bis sàngam la war a juddu bis boobu fokk ndaw si matu waaw yàlla itam bu ne bis sàngam la nit ñi di dekk bis boobu fokk suuf matu suufu matoo nag yàlla nee na wa alqat ma fiha wa taxallat mu daal di matu nag moom suuf daal di génnee la mu ëmboon bàmmeel yi fet nit ñi génn ci biir bàmmeel yi taxaw bu ñu taxawee nag ci biir bàmmeel yi ci biti taxaw yàlla nee na ngeen bàyyi bis boobu xel ndax képp ku sàggane woon jirim daañu ko régler ak yow ku sàggane woon miskin daañu ko régler ak yow ku lekkoon alali ndono daañu ko régler ak yow ku bëggoon alal ba alal jaral la nga rey nit wala nga sàcc wala nga def lu ñaaw daañu ko régler ak yow kalla iza dukkatil ardu dakkan dakka jàjju leen yéen doomu aadama bisa ngi ñëw daañu mokkal suuf bisa ngi ñëw suuf dana sippi la mu ëmboon bu boobaa luy xew adduna bi lëndëm nit ñi xamuñu fu ñu jëm ñuy naaw mel ni ay lëppaa lëpp di mbëkkante xamuñu fu ñu jëm xoolal ba aadama amee ak léegi maanaam adduna tukkeegul suuf jeexagul waaw xoolal li war a ñëwaat suñu gannaaw yépp tabaarakallaahu suñu génération dana dem ba jeex bu jeexee yeneen génération ñëw jeex ñooñu bu ñu dekkee ci benn bis taxaw fu ñuy xaj yàlla ne xajuñ ci kaw suuf moo tax bu ñu dekkee doomu aadama du dox dafay naaw ni lëppal lëpp moo tax yàlla ne kal farashil mabthuth dañuy mel ni lëppal lëpp waaw lu waral loolu parce que suuf dootul amati équilibre ndax montagne yee taxoon suuf am équilibre te yàlla toj na montagne yi léegi oto dootul mën a ti daw ci kaw suuf ndox dootul mën a tee taaju yàlla effacé géej yi wa isal bihaaru sujjirat géej yi hydrogène bi ak oxygène bi nga xamante ni ñoo dajaloo pour ndox mën a am yàlla dafay teqale ñaari gaz yooyu su ko defee benn bu nekk safara naaw ndox dootul amati ci kaw suuf dund jeex na ci kaw suuf nit ñi nekk fi nag di mbëkkante mel ni ay lëppa lëpp di naaw comme na nga gisee waaje ca kaw jant ba
dégg nga wala ca kaw weer wa ñu ne la waa ji dem na ci kaw weer yi ñuy naaw boo leen gisee ci seen fusil yi tabaarakallaahu du ñu dox ndax foofu amul oxygène amul maanaam équilibre bi am fii ci kaw suuf amu fa bu ñu dekkee noonu la ñuy mel dañuy naaw comme ay lëppa lëpp yàlla ne kal farashil mabthur su ko defee malaaka ma woote kaddu goo xam ne day woo nit ñi pour atte leen fu ñu leen di attee ci benn suuf suñuy wax saahira moom la borom bi jàngale ci suuratu naziaat wannaziaati garqan wannashitaati nashtan wassaabihaati sabhan fassaabiqaati sabqan falmudabbiraati amra waaw suñ borom subhanahu wa taala mu ngi wax ci saar wi ne fa ida hum bisaahira fa ida hum bisaahira kon ana lan moo di saahira saahira suuf la soo xam ne yàlla moo ko bind kenn mosu faa mooy yàlla suuf sa weex tàll rafet set suuf soosu la yàlla di attee jaam yi moo tax comme àdduna dañ fi daan mooy yàlla di fi tuur deret di reyante xeetu mooy gu ne ñu ko fiy def suñ borom subhanahu wa taala seexlu na suuf si du fi attee jaamam yu sell yi fu mu leen di attee ci ardu saahira yàlla dindi nit ñi ci melokaanu lëppaa lëpp yu doon naaw def leen ay njéeréer ndax dañu wax ne lëppaa lëpp xamul fu mu jëm lëppaa lëpp moom dañu wax ne bu dee naaw amul destination day wër rek njéeréer boo gis nag am na fu mu jëm waaw ndax am na bëgg-bëgg yàlla jël ñu nag tabaarakallaahu def ñu ay njéeréer lu tax pour ñu mën a naaw jëm ci ardu saahira waaw mu ne ka annahum jaradun muntashir boo leen gisee nag nañuy naawee jëm ci fa leen malaaka ma woo nee na ñu ngi mel ni ay njéeréer ka annahum jaradun muntashir yàlla ni muhtiina ila daa'i ñu ngay yommi jëm ca baat boobu leen woo waaw su ko defee nag kenn amul foo jëm ñépp topp baat bi fu ñu jëm ci ardu saahira ñu wàcc ci suuf sa mu lëndëm këris kenn gisul kenn mënta gis kenn lu tax ndax kenn ku ne sa jaamu yàlla moo la fay may leer ñii daan jàpp seen cëru njàpp yi moo leen fay may leer moo tax ñi amul leer ndax daawuñu jaamu yàlla ci kaw suuf naan ñi am leer daan jaamu yàlla unzuruna naqtabis min nuurikum qiila irji'u waraakum faltamisu nuura fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fihi arrahma wa zaahiruhu min qibalihi al'adaab yunaaduunahum alam nakum ma'akum qaalu bala walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa garratkum al-amaani xatta jaa amrullahi wa garrakum billahi al-garuur yàlla nee na bisa ngi ñëw yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi dund ci kaw suuf su ngeen gëmul yonent bi gëm lislaam bisa ngi ñëw daa ngeen ñàkk leer ndax leer ga ngeen fay am gëm yàlla ak yonent bi moo leen koy may ndax su ngeen gëmee yàlla gëm yonent bi nangoo jàpp di julli seen cëri njàpp yooyu ngeen doon jàppe mooy nekk lampe projecteur ba leen di leeralal ci ardu saahira su ko defee lëndëm nga kukk foofa lool léegi nag jullit ñëpp jaaxle loola jural leen tiit moo xam ne kenn du ca mucc mu di alfadaul akbar muy tiit moo xam ne yonent yi yëpp a tiit walu yi yëpp a tiit tabaarakallaahu léegi ñu daw nag war a xettaliku ci maam aadama ne leen dem leen ci nuux ñu daw ci nuux mu ne dem leen ci ibrahima ñu dem ci ibrahima ne man tabaarakallaahu xam ngeen ne li merloo yàlla xaw ma ko dem leen bokk ci Muusa ñu daw dem ci Muusa ne leen daw leen dem ci Isa ndax muy kalimullahi ñu daw dem ci Isa tabaarakallaahu ne leen kenn rek laa fi yaakaar ci ne su ngeen demee ci moom yàlla dimbali leen ndax moom la yàlla bëgg te rus ko te da koo digoon ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda te moo di sayyiduna Muhammad nit ñi daw ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tàllal leen loxo baak yërmande ga ak xam-xam bu bari ba naan leen ana laha li ngeen doon wuti ci yonent yi man la ko yàlla jox
wa kaana fadlullahi alayka azima ya muhammad borom bi nee na sa may ak say ngëneel ci moom rëy na kon nag tey yow la jox alshafaatul kubra yàlla ne ko ishfa'tu shafa ya muhammad yonent bi daal di naaw ñu koy séen ci lëndëm gi ngir leer ga xam nga bu fekkee avion dafa décoller jëm ci kaw ci lëndëm day neex a gis ndax lamp ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ay lamp moom yaramam yëpp jëmmam ji yëpp leer la ba mu naawee jëm ca kaw jëm ca arashu yàlla ba tabarakallahu dafa nekk lumière boo xam ne ëpp na jant ni ko nit ñi di gisee lu tax dafay négocier ji ak yàlla waxuma sax négociation yàlla kenn du négocier ak moom waaye dafay ñaane yàlla pour yàlla bañ a lakk kenn ci xeetam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne cëpp ci kanamu arash taxaw sujootal fa yàlla ñaari sujoot ne ko subuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux yàlla ne ko ak jaamu jeex na bis ni ki tey yaa muhammad mu ne ko labbayka mu ne ko ishfa'tu shafa ñaanal lu la neex loo ñaan ci intervention danaa la ko may tabarakallahu ca la ñaanee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yàlla bañ a lakk kenn ci xeetam borom bàkkaar yu rëy yu bari foofu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanale tabarakallahu yàlla jéggal leen loolu moo di ashafaatul kubra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ci ardu saahira tabarakallahu moo taxoon Cheikh Sidi Hadji Malick si di wax ne bis bi nga xamante ni ñëppay tiit yàlla maa ngi lay ñaan sama buum yàlla nga ko takk ci sama baat jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku mu ràmm nga ràmm te bis boobu ñëppay tiit waj'al qilaadata jiidi fi asaabi'i man alayhi anzalta ayatin karimati yawman yafirru ashirun min ashiratihi wa ummihi wa abihi thumma zawjati kullu mri'in sha'nuhu yughnihi dha fada'in ghayra rasulika misbahi dujunnati loolu taxoon imaamul Busayri wax ci burdatul masih ne burdatul madih ne man day tuddee giñ ma tuddee Muhammad am naa ci yaakaar ñu ne ko lu tax mu ne yonent bi ëllëg du bàyyi benn turandoom di lakk waaw kon nag bu ngeen amee doom tuddee leen ko Moustapha wala ngeen tuddee ko Muhammad wala ngeen tuddee ko Murtada su fekkente ne am na beneen yonent bu ngeen ciy teg itam neel Moustapha Daoud wala Muhammad Daoud waaw wala Aboubacar Muhammad waaye daal Muhammad bu mu génn ca tur wa buñ la ko tuddeewul itam yow fexeel ba jël turu Seydina Muhammad nga laaf ko ci sa tur rek ngir ëllëg rek fuñ ne Muhammad rek ñu ne Muhammad Daouda wala ñu ne Muhammad Aboubacarin tabarakallahu kon Seydina dégg nga al imam al Busayri moom nee na turam rek yaakaar na ne ëllëg bu yonent bi dee ràmm du ko ca bàyyi kon nag saar wi liñ ci jàngee mooy nanu moytu di doyadel jirim nanu moytu di ñàkkaleel miskin nanu moytu di lekk alal ju xaraam rawatina alalu jirim rawatina alalu miraas nanu moytu itam di bëgg alal ba mu jaral ñu lu ne gannaaw loolu itam buñ di tuumal yàlla lu yàqu ci suñu alal ñun la ñu tabarakallahu gërëm ñëpp sant ñëpp Cheikh Ahmad Tijani Ndaw moo leen doon fiiral rek la ko dale ca wa amal insanu ida mabtaleehu rabbuhu fa akramahu wa naamahu ba ca wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa bi yonent bi defee intervention boobu ba pare ca la yàlla ñëw nag waaye dikkug yàlla googu xam naa dañ koy wutal beneen waxtaan ndax borom bi subhanahu wa taala ak dikkam yéeme na waaw ak dikkam yéeme na keroog ci bis boobule melokaan wa jéggi na dayoo loola ngeen xaar ko ci seen ñaareelu waxtaan incha allah seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmad Tijani Ndaw àndoon ak yéen ci seen chaîne télévision KTV wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.